par lamb man ma ci beul lamb di gëna metti man ki njamar mom mo am ko yor loxo bu dam dem estade di beure ki amul fit bobu mais parisien du bébé mu may door di tép sama li ma taxaw di koy gérer mo koy gérer barké alcorane kéré muy door mo ko def ki ki tanki sama combat mom ki sama combat warna taxaw bu yag 2022 ki mom mo demon signature contrat bi mais warna alcorane kéré aja bébé elton nga jogé ci ndam lu ré ñu lay féliciter waaw di sant wa aduna bi yépp di wax bébé elton mom partout dans le monde la ñëpp koy bégué nga ne fa ni atéré wu waaw loolu la yalla dogal waaw dañ fi jëlé sooto yalla bu baax kalso ñëpp atéré wu ya ne ci kanam man ma nekk ci ciolo ba ñom dañuy top sa ginaaw waaw loolu la yalla dogal di koy santé yalla bu baax ya may dégg dama top sa ginaaw man nak peul man bër la sumay bëré bër lay bërel mbër non man dama la dang ma poser question ma ton wa dama lay laaj mané toi non man waxuma nang may ma yegalé ko jamay dé man beur la wa geyo ay dan ma yoni yakamtuma am ci man yaakar man ma wara duggal bir geyo ay roi des arts barki serigne sall luma gëm lay wax ni yow dem gëm la dem barki yolentim yalla xam na ni ki bo VIP la bok ngeen ko roi des arts non wax deug la wa non mais ngeum nga way xam na ki ni duggal roi des arts tamit nit ki bu bëgg lu neex nek way fa yow ki roi de la balie so mu ko ni yow lan lay wala ma lan lay wa mais yow la laaj mais nit timi xam na ni kilifa nga yaangi deug mais yow kilifa nga mais waro wax lo xam ci lutul yoon le roi de la balle c'est mënou ko indi le roi des arts même bon ma respecté wul même bon ma respecté wul ma respecté ni sétane wa mais ni pour ma jaxé ni sétane non non ci dañu fay indi pour ñu dañu ñu fi pour ñi jëma noy yow buñ ma solo kon man buñ ma fayal milliard duma bëré ak yow waxo am waxo am da nga la da la bu gënë ñu xaar na ma bëré yow xam bëré yow da nga bu ñu da nga bu ñu da la ragal tapel mom moy tapel kay ñen ñaar ko ragal sama barki seen na yow sank lo wax legi parce que man sank dama ne buñ ko fay ay millions dama buñ ko fay xaar ñu jël wa deglu dama lay wax ay mama jam way nit ku ne am nga sa plan de carrière man dama def samay preuve ci lamb sa way ki man man mako wara bañ mom 5 combat la am 4 deuxième victoire wa dañu deglu sama wa ñu deglu won dama deglu won dama ne yow lan nga ne lan nga ko waxtane nga ne yow lan nga man dama def samay preuve yu leer bon preuve lo def ay wa dama dem man ma man dama def sama preuve yu leer nañ ci lamb ba may dugg ci lamb ñepp neena mënul ne c'est impossible ndax ni ma toll affaire fi ma yegg ci lamb man ma fi indi sama bop dama gëm sama bop deg lu ne tax gumbalu dumbeur ak lu nek ma xous jall ñeme jam jami ba tay yalla dogal li tay kon tay ji amana moy lool ma ci bir VIP fal ki wuti wax di dafa bëre VIP dama wara bëre ak man boy su ci bëgg bëre ak man déggolé ma la VIP ma ci VIP ñan couté grand la du waaw d'accord dama amé catégorie bok wa légui dama amé catégorie catégorie VIP bok tak VIP ñom modlo ñom balgué wala zéro la kon yow kon yow bébé da kon avance zo technique bi ko lako joxon do ko jël ba nga jël dama koy jël leg la motax nga bëgg jël zo technique bu ko jël calso non man xam nga problème choix la wa ya may dég ki bëgg jëmb la bëri te ki gën ña bëri waxtaan wax dëgg ci la ko ci la jugé ci victoire nga jugé ma jugé ci victoire victoire am ma am victoire ni waxtaan dañu wëra bëré ma yow wa leg nga bu jëmbé da nga ma ragal ha da nga paré bébé mo do ngi ko ko alcorane karim ki ma jëlé ma def ko mburaké ma souf sama ndaj ma ci wallahi wa taala bo mo jele dina la def mburake billahi wallahi wa taala d'accord barki man ci nabi ram ki mo jele deglu nga mu neex wa kazo kazo may ko mu daana wa parce ni ni setan ba met ba dañu leen respecter quoi ya may deg man dama def sama preuve ci lamb ku nek nak sañna wax ki mbeug beure borom bitigu mbag bo xar xolam magasin nga di fek d'accord legi ya may nga bal ma ay jamono bu gon nga beure calso ba man ma defon signature lan motax nga bañat non xama lan motax jamono bu ma koy bama fallu ndjay di wo nan ma calso bobu da nga ne ko combat bu jaadu la won parce que bobu may soko dor deug neexul nan wax li fi ne fallu ndjay tegal ma proposition fay ma xaj bari tegal ma lol xama ñu dem ba ci bir
combat bi ya man xass bo ni xana duma dan dox combat wa non non dañuy waxtan xamal dañuy waxtan dañuy waxtan waxtan dañuy diglonté mu neex ya may dé yow rek leen diglu combat bi ya wa ma def sama preuve mom mu to xaar bo ba légui may def sama preuve di djuga ko daam ba yegg tay fi ma yegg mom bu bëgge mayel ko loxo lool du yom xaliss bu bañu ma bëré ak mom damay wax lu leer parce que mbeur na comme man licence bi mu am mom la mais pour ma bëré ak mom xaliss bu bëri leni genn lool sañ na ko wala sañ na ko la mo ra nga soir la mo ra nga di bo bëré calso dañ lay fay xaliss bu bëré lan la risque dafa am lu ci nekk risque bu ci nekk wala non du question de risque parce que man damay liggé mais yow boy xol ben côté wa non Paul meñu wa damay mais la dañuy waxtan de bebel ton man dama okay. Dama yor famille wow. Sama yaay mag lam te ci lamb la ko bëgg dimbali oui ça ya may dé ay mag yu jigen la yor ak ay rak yu jigen man ben dom bu goor la ci sama yaay kon dan ma ya ha lepp lu may dugg da wara leer mu la gëna ne ci tolof do nga fi nek waaw yow mu la gëna ne ci ay tolof kessé fi ñu ya sa tolof tolof rek sa bu xam tolof Je vais te dire. Mang mom combat bu jaadu la wax deug yalla ya munuma ko bañ munuma bañ mais ki dafa geje beure xama lu ci ne dang ko wax ci sapu yi do ko may loxo xala ni mo di sapu non est sapu ni mo di sapu ci bitu wala do mais est sapu bu wax ki lu ko neex est sapu xama bi neex len yo dafa mais est sapu do ko neex bu ni bu ko neex combat bu neex ko da jappu be na jappu billahi wallahi wa ta'ala pour yaay ni xol liñ ma wara fay pele ngi ni barki alcorane karim liñ ma wara fay yow dag ko mom mo motel ko di est ce que nekul dafa japp ni zone mom motel ko di ah ya ni so ya di da yo ci tolof tolof nga nek ñu lay do xaar do ko jël xatam tolof tolof nga du deug be er do na ginaaw mbolo mo nek ginaaw ak sante yalla de wa kay lo nga bu di wa kay men nit da nga wote bu sa baye sa tolof tolof ngay wote ni nga wara baye parce que ñu la gëna ne ci jëf tolof tolof ban tolof tolof sa du tolof tolof ngay wote ma ay sante yalla bu ñu la ngay man même budul daram amna mbeur yu beuri yo xamne jeul ci wané xone ko ci dugg dugal la liga battal jeul combat ni beure mo gën manam zo yow téléf ci baangi ni di ñew ni jeul combat ni mo gën rebel ton té buñ la doon fay ci calso wa xaas beuri comme nan non man lool duñ ko tok diko waxtane fi mais dina jéggi dina man dama am esaf mais man ko la fay xaas beur dal nga beuri barki serigne salou mbake ki kuma fay xaas bu ko jaar ma beuri ki d'accord awmu kenn kuma fi baye parce que mbeur la may mbeur dama bëgg jappalé sama waji xamna né lool dina la ko jalal ndax mom yaay deug neexul mais tamit nit boy def yow neeku ma sa non deug la mais deggol gëna faral gëna ci kanto la gëna faral barki yalla combat mom mo gëna bëgg mu taxaw chaque jour kanto la koy wo kan mo bëgg la bëgg mo gëna bëgg Comment est-ce que tu dois faire un peu de temps?